dinax ji man dama dugg ci njaganjay di dem lac rose ñu nek ci bir auto bi rek jigen na nga nak xultu ay lay lay la la ay yow dinax ji nek ci dekk bi yow ban ban lay bañ ban ban bu mu ci sék def nako buntu la ay yow kenn kenn tul yow tamal tamal amatu fi manan waaw yi luñu wax ni dinax ju yakatan ah dakaru de luñu ngunu ngunu deug lay don rek foko sété ba sét deug lay ah de la ah ma tok rek ñu egg lak rose ma wacc tablo bay mod dama wacc nan senegal jigen ñi ñoo ñoo deugul fit deugul mu wax ji rek dinax ju yakatan fi may waxe non ba dox ñaari paar jek jek gis lu melni sidi dafa nuro man ngam ya nga dugg ni sama ngam yu duggé ken xamul lu muy nuro ba fa sol torpedo di walis pepiriri tiririri dama ko seen rek tap fepp amone beut beut dama ko taf rek daw je le jure di nga dama jadd rek seen ben ñay bu jigen di sangu nek tay dafa yew rek ne tay fo mu do be matinal dem ci lac bi sangu xam ngeen ñay nu ngi sangu tay duggal ki bi rek bu bu yekti fofu yeb set man bu yekti fofu yeb set je le jure rek mo ne ah xaar ma dem wiru ci koko ci bi touti biris bi duguma rek ma daal di japp sama xoxu sewul mu ne tempeñ tempeñ bu ñew wëru nak ci koko gi xam ngeen ñay bu jigeen bu tok rek ngaral tagge yu tok ne faam rek di nax joge fele nan pe pe re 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 ya rek seen affaire bi ne wallahi ni ma doon seen yépp gi ni ne tenten ma nga yodde tenten jek jek rek ben weñ naaw rek mu talaw ko lox rek weñ xam fu mu jëm rek mu continuer tenten tete deug deug naw fran rek ne deug ci kaw ñay rek commencé te golo mi ngi ci kaw koko gi nan wuy sama nday way xolo ki nu mi def ndigli way wuy sama nday comme roso ay ki mo am sens li rek la bëgg wu yaay muy lamanté wu sigi ni rek ci ben doobu koko rek commencé bis crac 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 ba koko bi ne tup ci loxo bi rek mo ne tay ma yaxuko divisé legui mo ne ah wu yaay xol ni muy def way deug deug rek lancé ta koko di ñew ba dal ci bop ñay ñay tind wuy sama ndey ñay ma nek dinax ma nekol ci ko nanku dama la gaña jëlu ci ta affaire bu ndaw la